bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñuy déglu te dañu dégloo fii ci Al Amal TV ci waxtaanu fajar yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. xale boobu ñu naan Ahmed Babou te mu nekk fële sa Ndar di fa jàngee ci l'école boobu ñu naan Prytanée militaire di suñu doom di doomu réew mi ñëpp sagal xam-xam sagal ñoñ xam-xam. daaw ci waxtu wi mu nekkoon meilleur élève ci concours général bi nga xam ne état Sénégal moo koy organiser at mu jot di sargal ay ndongaam. ren tamit mu jëlaat ko nekkaat meilleur élève ci concours boobu. ñu ngi may wax ne ren la am baccalauréat kon war a bàyyeekoo fële sa Prytanée militaire war a continuer njàngam feneen. xale boobu nag dama jàpp ne ni ñuy sargalee lenn lu aju ci réew mi moo xam football bi la moo xam basket bi la moo xam scrabble la moo xam tennis la moo xam lu mën a doon loo xam ne dañ ciy sargal lu aju ci ñi nga xam ne ñooy yëkkati drapeau Sénégal moo xam ci biir réew mi moo xam ci bitim réew. sargal yi ñu leen di sargal Ahmed Babou mi moo war a féete kaw ñëpp ndax moom xam-xam ci lay yëngatu te xam-xam mooy yore am réew. xam-xam ci lañuy nawee am réew. président Diomaye ñi ngi lay remercier di remercier képp koo xam ne jël nga sa temps jël nga sa waxtu moo xam ministère la moo xam direction la moo xam sax ba ci waajur la moo xam ba ci élève fekke woon journée boobu nga doon sargal suñu élèves yi nga xam ne ñoo def jaloore ci concours général. waaye jàpp naa ne Ahmed Babou mii luñ ko sargal doyut. xalifa généraux yëpp war nañ ko dalal sargal ko ñaanal ko. direction yëpp war nañ ko dalal sargal ko ñaanal ko encouragé ko. suñu télévision yëpp dañ ko war a dalal suñu journaux yëpp dañoo war a bind ci moom lu tollook semaine ngir encouragé xam-xam. defarkatu livre yi defarkatu kaye yi waroon nañoo jël nataalu muy photo yi Ahmed Babou mi année scolaire bii ñu jëm muy 2026 2027 nataalam nekk ci kaye yi nataalam nekk ci livre yi pour wan suñuy doom wan suñuy élève xam-xam fi muy yóbbu nit. maa ngi koy ñaan képp koo xam ne déglu nga suñu audio bi moo xam ci état nga nekk moo xam ci privé nga nekk moo xam foo mën a nekk nga jàllale message bi ba suñu sàkkuteef gi yàlla amal ko. ñun de danañ jéem sargal ko incha allah donte ñun kenn xamuñu waaye danañ jéem suñu kemt lay kattan
sargal suñu doom ji suñu jarbaat bi suñu sët bi ndax kat def na ay jaloore maa ngi ñaan sama borom subhanahu wa taala Ahmed Babou mi yàlla sàmm ko yàlla defal ko ay ndam yu bari ci kanam a kanam yàlla may ko wér yàlla may ko gudd fan wax dëgg yàlla sagal na fameem waaye sagal na réew mi sagal na njàng mi sagal na Sénégal sagal na bépp xale boo xam ne am njàng moo nekk sa bopp kon nañ ko sargal ñun ñëpp nañ ko reeteet nañ koy waxtaane ci oto yi nañ koy waxtaane ci marché yi nataalam de dañ ko war a teg fu nekk moo gën ngay jël ay nataalu yoo xam ne ay simbkat ay bërikat ay mbër di ko samp ci gox-goxaan ñooñu duñu ay modèle mais kii modèle la yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla defal jàmm li mu jël lépp yàlla na ko muurloo yàlla defal ko tawfiq defal ko ay waajuram defal ko famille defal ko bépp xale boo xam ne am nga fulla du toll ne fullay Ahmed Babou wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu